وما توفيقي إلا بالله بسم الخليل barke borom Touba barke Allahu alladi yukammilu al-amal waa mbooloo mi nga xamante ni ñoo teew tey pour defal Soxna May Diop nii surprise bi mooy ay élément Soxna May Diop ñu gën ko xam ci Mounass Fashion ñoom ñoo koy jox kàddu cant ak ngërëm képp ku ci nekk nag bu ma bëggee joxe sa kàddu sax du fi xaj mais en tout cas xam naa ne ñoom nee nañ Mounass xatu leen rokku leen bu ndoxatalu leen sonalu leen ci lenn boo jógee ci salon bi day mel ni ñun sax ñooy patron bi moom mooy élève ñu dañ koy sant di ko gërëm man mi di wax ak yow moom nii man sa doomam laa waaye defuma doom dafa ma def koo xamante ne dafa bokk ak moom nday ak bàyyi lu ñu dugg mag ca élèves yi seen bët xonkul élèves yi lu leen nekk lañu ci salon bi élèves yi ay jàmbaar dëgg la dañ leen a encouragé ne ñoom ñi fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen bàyyi ndax li may def ba yegg si fii am yéene moo tax muy diri tey pour yéen ngeen dem fu kawe seen ñot dañ sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla defal ko taw feex ak tey si sa daara ci barke borom Touba di jaajëfal ñëpp. ñoo ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sant maa ngi tey kaddu surtout association des délégués quartier de Yeumbeul Nord maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp di leen sant di leen gërëm maa ngi nuyu Diouf Asegna délégué de quartier di nuyu Pape Amadou Diop délégué quartier Asegna di nuyu Sambou délégué quartier Asegna di nuyu seen notable di nuyu imam Asegna yëpp ñaan yàlla na yàlla defal jàmm. maa ngi nuyu dëkkandoo yi ñu leen di baalu ak ci dérangement bi kaddu yi nag kaddu cant la ak kaddu ñaax aduna bi ñu toll nii le monde a avancé aduna dafa avancé ba tax li ñuy wax jigéen baax na góor baax na moo fi nekk góor day xëy uti jigéen dafa xëy uti ñun di si kër gi aduna fa la toll maintenant li lay may pour nga wuti mooy nga am métier soo bëggee liggéey te amoo formation da ngay sonal ba doo def donc soxna May yéen ñi nga xam ne ay borom ngeen teew si bâche bi daf leen a jox leçon ñi am métier yàlla barkeel ñi amagul métier nañu fexe am formation. tiitoo jeexoo woppoo amoo fenn foo dem kalaame na nga jàpp ni jëkkër ja nga nekkal moo la dimbali
bariwan na jigéen joo xamante ni mën na la muy def xam fa mu koy defe ak ñam koy defal xelam dalul ndax ku góor ka mu nekkal du fekkente ni daf koo indil ay fitna foo nekkoon da nga guddee takkewuma la woon lii fi ngay dugg ki ngay waxal kan la lan nga fay def li ma am na la doy du la ko sa jëkkër saxee ci sa nopp pour sa xel dal du yomb waaye nag bukki du dabee ponkal te doxin wala lépp yow soxna May base bi mën nga ko luye siège yi matériel bi sax du la neexee nga luye mais ay nit kenn mënu leen a luye élèves yi nga amee kenn ku ci nekk yor ndey yor baay di ay xale fowuñu jaayuñu seen bopp cagatuwuñu xamuñu lu bon taxawaaluwuñu fowuñu nga uuf leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga bokk ak moom ndey ak baay def ci moom xam-xam boo xamante ne du demee ca këram kenn du ne ko loo doon taxawaalu ak foo doon jëm ak loo doon def ak fa nga nekkoon war a fa war a nekk nga encadré leen waaye nag na nga jàpp ni liiru béy du duggee ci déeg du fa xuleeku mbott moo ko tooñ yoonum nekkul ca ndox jikko ji nekk ci yow moo tax seen wayjur yi am fit wu toll ni jël seeni doom bàyyi ko ci yow du fekkente ni woon dafa am beneen jikko boo nekkee woon ci sa kër di ko doxalee di ko jëfale kenn du am fitu yëkkati doomam jox la ndax doom dafa sax ci xol si jikko lañ la nawee waaye nag dañu nekk ci jamono boo xamante ne bu kenn mere kenn doo sañsee ba rafet ñëw kenn joxu la siis kenn néewu ne li nga def rafet na xoolaatal sa bopp te xam ni na nga xuloo ak sa xol noo mel sa xol jamono bii may waxanteeg yow doom du juddoo fa mu war a juddoo màgge fa mu war a màgge da ngay doon sa ambassadeur u ndey yow rusloo woo sa ndey gàccaloo sa ndey sàggane woo sa ndey ndax doo nekkoon yëmbal gii tey am neneen noo mel am neneen noo doxale am neneen noo jëfale sa ndey day am gàcce te boobaa du fekkente ni xam nga fi nga juddoo xam fi nga màgge xam fi nga yaroo xam fi nga bokk di sa tub balaak maaram ay saak saajo doo doxale neneen du dul nii maa ngi tudd Samba Ba di présidente coiffeuse Yëmbal daanaka bu ñu nee Yëmbal day ëmb banlieue bépp muy Kër Massar Yëmbal Buur Fass Mbao Thiaroye daanaka ñun ñëpp ci benn ci bi la bokk benn gox bi la bokk waaw di ñëw témoin ci Soxna May ndaxte dañu daan bokk formation macha allah lu xam rafet lool ba mu invité dama ko ne damay teew lu mu xat-xat damay ñëw parce que nag représentation loo xamante ni sa gox xewle nga ko lépp looy def da ko war a bañ coiffure dañ cee waroon a fees del franchement mais nag bu kenn ñëwee bi ñëwoon na ñëpp man damay wax ni Soxna Mbaye institut bi nga ubbi yal na ci suñu borom teg la ko dama la ko doon wax ci temps rappel bien nee na lépp looy def rek suñu borom da ciy teg la ko mais man yéen laay waxal yéen maman yi yéen yaay yi fi nekk yéen yéen a mën ko mën a jàppale kenn ku nekk na yëkkati benn élève bu nekk na yëkkati benn xaritam looloo tax institut bi dox mais kenn ku nekk bu ñëwee pour moom rek day xaw a métti ci moom tey location dafa métti produit yi jënd dafa métti bagage make-up dafa métti Soxna May du courage ñu ngi sa ginnaaw man daanaka maa njëkk a gagné meilleure coiffeuse du Sénégal gagné naa meilleure coiffeuse gagné show xawaar gagné la reine du peigne am naa 28 diplômes kon c'est pas évident ba ñu mën a may président tamit nga mu ko mérité parce que damaa rampé mais xale yi su ngeen bëggee da ngeen di rampé ni Soxna May di def nekk ci formation yi elle est brave li muy liggéey amul ko koy liggéey yëpp dañ koy wax et travaille bien. non daf am na ko daf may partagé lien yi li ci man c'est clair ci Kange c'est très bien te Kange xamoo du ko
waaw formation yi mi ngi ci yéen élèves yi daa leen di wax jàpp leen seen patron gis nga lépp lu la waay wax tey jii élève bu ci mën crayon ak tuuti poudre dañ naan la dama nga beru mais loin de là mënu goo leen dara parce que make-up nekk na loo xamante ni du crayon du rëdd non non da ngay rampe da ngay jàng patron da nga koy jox cër ba mu ñaanal la xale bu jékki-jékki ubbi des fois nga am tolof tolof loolu kese moo koy indi parce que amoo sa ñaanu patron ñun fi ñu jaar bu ñu ko waxoon da nga naan déedéet mais tey jii dañoo toog yore suñu entreprise yore ay salon mu ngi nii su ma jógee voyage su ma ko woowee bagage yu ma teg da koy jënd kon moom lii bu xewlee tey ma toog rek du ma ko soxna May maa ngi lay ñaan en tant que présidente femme coiffeuse banlieue lii nga teg tey man maa la ko wax yàlla nekk ay institut c'est pas évident lii yombul mais du courage yoon bi nag metti na mais da ngay gëm rek fi nga teg sa tànk foofu la xam naa damay dem ba benn rek incha allah. mooy melam moom nii loolu leçon la pour yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk ma leen di koy jox comme yóbbal soxna May dafa am secret mooy dafa am coach maanaam koo xamante ni moo koy xelal nit ku nekk ci àdduna da nga war a am lool da nga war a am coach muy man muy kenn ku nekk ci ñun da nga war a am koo xamante ni daf la war a xelal ci looy def xool koo xamante ni li nga bëgg a def xam na ko walla jaar na fa mu wax la ne la defal li walla jaaral fi donc moo tax moom booy xool jaar-jaaram du juum day teg ay étapes di progresser da nga koy gis xëy na mu def nii déedéet bu toolee fenn fi danaan ah lii laa bëgg a def ma ne ko pour loolu lii la ak lii ak lii toll naa pour ubbi entreprise kayit bii la ñuy wut kayit bii toll naa pour ubbi institut de beauté nii la ñuy def nii la ñuy def toll naa pour def publicité kii ngay woo kee ngay woo donc étapes yi mu ngi koy am et puis dafa am vision c'est-à-dire amoo deful ne rek institut bii la bëgg déedéet mais dafa am fu mu teg bëtam comme am na fu mu jaar donc am na fu mu teg bëtam te étape yooyu noonu lay topp benn ak conseil yi nga xamante ne moom lañ koy digal te mu ngi koy respecté comme ni nga xamante ne ni noonu lañ ko koy digalee depuis boobu ba léegi donc encore une fois maa ngi koy gërëm donc man comme ni ma leen ko waxee dama am aussi école de formation boo xamante ne ni ci formation professionnelle la day yëngu ci wàllu communication mais également ci bâtiment électricité dina nekk en partenariat ak institut bu Soxna May bi ndax nekkul ne rek da ngay jàng nan la ñuy puudaree daal di dem déedéet mais dañ leen di jàngal aussi yeneen compétence muy nu ñuy waxee nu ñuy businessé nu ñuy defee publicité et cetera ba boo génnee dëgg la di nga mën poudre mais tamit di nga mën gérer sa entreprise donc compétence entrepreneuriat boobu loolu mooy li nga xamante ne mooy lëkkale ñaari institut yi mooy suñu école bi ak institut bu Soxna May ba xale yi nga xamante ni ñoo fiy génnee bu ñu génnee mën coiffure mën make-up mais également am ay compétences ci wàllu entrepreneuriat soxna bonne chance maa ngi lay sant di la nee na mbaax bi nga xamante ne moom la baax ci ñoom wan leen ko nee na baax ko ci wujju peccar gom yi nee na baax ci jarbaatu jëkkër yi nee na baax ci ñëpp mooy dëkkandoo yeeg xarit yeeg mbokk gi ñëpp nee na moo waral seen teewaay tey nee na ñoom duñ ko gërëm dañ koy ñaanal yàlla nee na tey jii bu du woon programme bi am nee na tey ñoom oto la ñuy gaare fii nee na yow yaa ko fa liggéey nee na wax dëgg yàlla yaa ko fa liggéey nee na waajuram wu jigéen gërëm na la ba ni mu làqoo ak rakkam yi fa nekk nee na mu ngi lay ñaanal li nga ubbi nii yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla na nga am lu kawe sa njort nee na lii nga sonn ci lii li nga sonn ci ñoom
yàlla na la ko yàlla fay tànqam luwuloo kenn seetaanuloo kenn kenn ku ci nekk li mu wax rek keneen ko mën na koo wax ndax digaale nga ko ak moom nee na daf lay ñaanal rek nee na balaa leen di déwén yàlla nañ la làngal ngénte nee na loolu rek lañ lay ñaanal nee na loolu rek lañ lay ñaanal nee na yow mi may nee na desaluloo leen dara nee na desaluloo leen dara nee na ñoom ñoo la deseel nee na fu ñu toll dañ lay ñaanal nee na yëg nga leen faale nga leen nee na moo waral kenn ku nekk bàyyi yitteem ñëw moo tax ñu ñëw taxaw ci bés bii nee na yàlla na nga yeggaleeg sa sago nee na ñaan bi rek a des nee na mënul wax daal lu bari ci lu dul ñaan nee na ñaan rek la ci mën nee na li nga jàppee sa borom kër bii ni nga ko suturaalee kenn xamalu ko dara lépp ci yow la yaa ngi koy jàppale nee na sa yaay tamit jàpp na ci tabaarkalla macha allah nee na ñu ngi lay ñaanal daal seen xol sedd na daal sedd na guy daal ci moom yàlla na nga yeggale sa sago demba sabar ga ca daayam de kuy ndax saay kuy laal sama yaay sama yaay sama soppe dunda mata jooyu moom lay jooy doom dundal soo dundee ba nga màggee ñu faral say rangoon dundal yaa boy juddu gi rëy deret ji foor ajalu liggéey mooy sa yaay munaas yaa baax yaa góore garmi baa ngi ndaw bu yaru tey bari xam-xam yaay ji liggéey lu mu am jombu ko munaas la ñu way munaas jaatu yaay munaas siiri mu seejeen jigali mu seejigeen garmi baa ngi masha Allah nee na ko tolli lay lay la lay la lay la la jëli kay ñu waxtaan lay lay la lay la la munaas kay ñu waxtaan jëli ga jëmul ga yaa ko jomba ñaaw jekk nga rafet nga munaas kay ñu waxtaan lay lay la lay la la jëli kay ñu waxtaan jëli yaa ma tooñ wallaay jëli yaa ma tooñ jëli yaa ma tooñ du yaa ma tooñ du yaa ma tooñ ne woon naa la biig wàccal sama njigit naay yaa ma tiini la biig jëli kay ñu waxtaan bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy ñaari waajur di ci jiital suñu yaay ji toog muy Adja Lo liggéey ñu di ko ñaanal yàlla rek mu gudd fan lool te wér ñuy ñaanal suñu waajur bu góor bi nga xam ne moo génn àdduna ñu koy ñaanal yal na yàlla yeesal yërmandeem ci biir suuf yal na keppaaru Seydina Muhammad nekk keram ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñoo wax ci mbooloo nag waaye dinañu jéem tey dinañu jéem wax ci kanamu mbooloo bi
ndax dañ ni lu ko jar moo ko jar. di sant bu baax délégué de quartier bi nga xam ni fii la soxna May samp école am ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu bu baax imam bi nga xam ni moom moo yor quartier bi yor jumaa ji ñu ngi koy ziyaara di ko nuyu. du nuyu délégué de quartier Abdou Karim Sarr bi nga xam ne moom moo fi teewal délégué de quartier Yeumbeul Nord yëpp ñu ngi koy nuyu di rafetlu taxawaayam di ko sant di ko gërëm. di nuyu baax délégué Alsane Sarr suñu lépp la ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax. di nuyu famille bi yëpp nag ndax soo commencé lim doo juum waaye danga dul matal. di nuyu dëkkandoo yëpp di nuyu rakk yëpp di nuyu doom yëpp di nuyu sët yi di nuyu sama goro yi nga xam ne ñoom ñoo toog di ma ceebal ca kër ga macha allah te jéppi wuñ ma. di nuyu bu baax sama goro yi nga xam ne ñoo jógee Tëngéej yéen soxna May defalagu leen dara macha allah soxna May defalagu leen dara. ndax demagu leen fenn da ngeen di soog a door waaye nag soxna May moo doon koo xam ni fi mu bokk ni mu mel nii rek la mën a mel ndax fi mu jóge muy suñu yaay ji dama koy tooñ bis bu nekk sama yaay dóorul fayiwul àttewul kuy xeex ñu di ko sant bu baax di ko gërëm une fois encore. ndax nu ñu mel rek moom la ñu man laay wax damaa ñeme ndax dama xam ni sama yaay dafa liggéey damaa yaru ci keppaaram génnuma fenn tukkiwuma fayuma tasuma dewma fenn Yeumbeul gii juddoo ma fi waaye sama lépp fii laa ko dese macha allah sama lépp fii laa ko defee ci kanamam fi may sëy ak sama kër baay soriantoo wuñu damaa génn ci kër gi dugg ci kër gi macha allah musuma dem fenn xanaa tukki ñëwaat sama kër dem doxi mbokk ñëwaat sama kër te lépp dama ko koy sante te Yeumbeul Nord ba mu daj su ma neexee fu ma dem tàllal sama loxo ñii di rek sant nag sama rakk yi nga xam ne dama leen a bëgg a mujjee ndax yéen lu nji njaaga yéenay njaag macha allah sama rakk yi nga xam ne wax dëgg yàlla lu ma wax rek mën nañ maa seede muy Ndey Koddu Mbay maag magam ñu nekk ami d'enfance ba ñuy xale ba tey sans défaut macha allah soxna May nag di sama rakk muy caat mu mënoon a metti lool ci man li may wax bis bu nekk su ma amul woon soxna May xaw ma fan laa jëm soo nekkee taaw teel a dugg ci néegu sëy teel a jaboot nga jaboote say doomi bopp jaboote say rakk jaboote sa ndey ak sa baay mu metti lool waaye Jóob Mori maaw jigéen ma sata saan dembo mi ci ngóor ngóor doonay sàq Fatma Demba maali gi Fatma Demba maali Fatma Demba duma ko wax du mënuma doonay maali gi Fa Binta xam nga da ngeen di dégg Waly Seck di way ni ko yee mama jaarama ku mag gërëm sa yaay mbaa nga mere ko awule ni yee mama jaarama ku mag gërëm sa yaay mbaa nga mere ko mama jaarama ku mag gërëm waaw waaw di sàq Fatma Demba maali gi Fatma Demba maali gi jur kii maali gi sàqaa ko jur
Sakha jur maa liggéey maa liggéey jur lool liggéey macha allah donay Sakha ak Massar bañ kumba ndam-ndam kon nii rek la mën a mel macha allah. mu nekkoon ci secteur informel waaye bés ni ki tey dina dégg présidente directrice générale muy PDG kon être PDG yaakaar naa ne loolu mission la boo xamante ne tey mun naa ne bokk na ci géewu autorité bokk na ci géewu bailleur bokk na ci géewu entrepreneur bokk na ci géewu personnel ñi nga xamante ne tey ñu ngi jàppale ay ndaw yu nekk ci biir Yeumbeul Nord ndax lii acte bu noble la acte bu positif la acte la boo xamante ne kenn ku ci nekk dafa war a ñëw jàpp ci teg ci loxo buux ko mu dem ndax kii kat ku ko buux yaakaar naa ne Yeumbeul Nord nga buux tey kii lii mu def nii tey war na ko def tey ci 14 régions yépp ci kàttanu yàlla suñu borom ndax yéene bi mu am ak mbégte bi mu am di ko ñaanal nag di gërëm aussi ki nga xamante ne moom mooy borom këram muy monsieur Dieng di ko jéggaluwaat bu baax a baax ndax ces derniers temps bu ñuy waajal bés bi amul heure bu ñu oowul may te loolu compréhension la quoi ndax franchement parler may benn anecdote rek la ma xamal la ma wax ma ne leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di jël kàddu gi nag ci turu ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi mooy Abdou Diop ñu ngi jël sunu kàddu ci turu ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi mooy Abdou Diop Abdou Diop moom mooy yow ni ci yéen ci kàddoom nee na ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba bu wér di ñaanal waajuram bu góor yàlla atte ko ci yërmandeem waajur jigéen bi nga xamante ne moom la fi yor dese ko mu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla yàggal ko fi suturaal ko sàmm ko ba mu sut waajur bu góor wi ay at ba li ñu nàmm bi nga xamante ne moo jëm ci moom yàlla may leen ñu defal ko ko nee na mu ngi sant soxna Fatou Diop di magam di xaritam di léppam jàppale na ko suturaal na ko lépp loo xamante ne Abdou jóg na di ko def walla Abdou bëgg na ko Fatou Diop moom ci jëppam guddee na ci bëccëgal na ko dox na ci dox yu rafet wax da ciy wax yu rafet kon Fatou Diop Abdou nee na mu ngi lay sant di la gërëm mu ngi gërëm nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jigéenam ak rakkam bu góor sant na leen gërëm na leen parce que nee na seen diggante rafet na rafete boo xamante ne mosul gis ci yéen loo xamante ne lu mu leen di jéppee ànd naa gi yéen ci ànd kilifa jox ngeen ko cër munoon ngeen ne waajur wi newu fi yéen seen jëm boobu ngeen doxalee neneen waaye moom mii moo fay kilifa lépp lu mu dogal rek ànd ngeen ci mosu leen koo gàcceel benn yoon mosu leen def lenn loo xamante ne lu mu leen di xeebee la wala mu leen di jéppee waaye nee na nag bis bi tey dina ko jagleel ki nga xamante ne mooy Soxna May yaayam wax na ko fi sànq nee na Soxna May ci ba mu nekkee xale ngay xamante ne ku am jom la am ful la ci boppam am yëg-yëg ci boppam gëm doomu aadama xam fa muy teg tànkam nee na Soxna May boo ko daan wër ci biir kër gi nga koy seetee Soxna May kenn mosu ko wër ci mbedd Soxna May boo ko soxlaan ci biir kër gi boo toogee da nga koy gis Soxna May mosoo génn ci mbedd mi fekk muy tambambaalu nee na Soxna May moom ci jëm boppam moom fa mu ne ca Ndar boo gisee tey jii bis bi fekkewu ko keroog bi mu ñëwee barki démb la ñibbi nee na am na loo xamante ne mu nga la koy wax di ko wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak yow nit day sàmm kàddoom dafa am ñoo xamante ne dafa jëflanteeg ñoom ba tey mercredi bi moom nag mu war a jokkoo ak ñoom te bëggul forcé ñooñu moom moo tax moom ci jëm boppam ñëwul moo tax mu jiitu ñëw ba mu ñëwee waxtaan na ak yow te dina la wax benn mbir
boo xamante ne mu ngi ci yow dina ko wax ci mu ñu wax ko ci kanamu mbooloo mi. di leen sant gannaaw ba ma nuyoo sama yaay ji mère Loli xam ni lépp moom la teg ci sama yaay jële toog di Fadiop Matar Gandiol nga xamante ni du ma taay mukk di wax sama cofeel ak moom mi nga xamante ni sama yaay la sama xarit la sama lépp la tey lu ma doon rek mooma tey jii maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér mu dund ba njabootam tey jii yóbbu ko biyee màkk jox ko biyee màkk mu dem màkk li ma la yéene maag yàlla rek ko am temps bi nag moom yow mii di présenté dama laa mere parce que soxna May nee nga ma affaire yi na yem ci 30 minutes te 30 secondes te soxna May maa ngi moom defuñu 30 secondes fi mu jaar ak man ëpp na 30 secondes kon nag comme nee nga nañu tënk affaire yi rek dama leen di wax ne gis ngeen kii ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor ndax njaboot amul lu dul ku bëgg doomam te soxna May li tax ma jël sama doom teg ko ci loxoom dama koo gis ci moom soxna May gis naa ci moom jullite bu ñu toogee heure julli fu mu jotee lu waxtaan neex soxna May da koy bàyyi jóg dem jàpp julli soxna May fu ñuy waxee lu baax fu ñuy jëfee lu baax fu ñuy defee lu baax soxna May fa la nekk jël sama doom ji nag teg ci wetam ba may jël sama doom di ko teg ci moom nee nañu booy dénkaane sa doom dénkal ka la doy te man dama gis ci moom lu ma doy moo tax ma ñemee jël sama doom sëñ Xaadim wax na lépp dama gis ci moom ay qualité yoo xamante ne moo tax ma am fitu jël sama doom teg ko te ba ma tegee sama doom ba léegi xoolu ma lijjantiwu ma te soxna May mi ngi xool sama doom teg ko ci yoon yoo xamante ne soxna May moom moo defal sama doom mais sama doom defalu ko lu tax soxna May teg ko fi mu ko war a teg soxna May moo topp sama doom jàpp ko rek te koo bàyyi soxna May dafa bëgg sama doom waxuma la bëgg sama mais man mii soxna May li muy defal sama doom mi ngi ma koy defal man mii ndeyam tey jii su ma toogee ba sama doom yëkkati na ma yaay weer dee lii maa la ko jox gannaaw yàlla moom mii la